yow mi nga xam ne yaay aju ifraat bis bi nga xamee ni ci nga war a armal sangul ci sa hôtel sangu set wat sa karawu poqataan sa karawu nëq tuural parfum ci sa yaram ci lu la soob ba nga tuuroo parfum wattul parfum bi laal sa yére armal maanaam serviette bi ngay taraxlaayoo ak li ngay woddoo yow ku góor yow ku jigéen ki di ajaratu itam wattandikul parfum bi di laal sa yére armal ginnaaw loolu dugg nga ci bus bi daw na ba yegg fu ñuy wax biiru ali mooy zul xulayfa ñu wàcc dugg ci biir jumaa ji ci jàkka ji foofu lañuy julli ñaari ràkka bu waxtu julli farata jote lu mel ni tusbaar ñu julli farata suñu jullee ba noppi nag jublu ci armal ndax armal dafa am ci ñaar dafa am lu ñuy tuddee fond ak forme bi mooy li nga njëkk def watu nga tuuroo nga parfum ci sa yaram fond bi nag mooy biiru ali boo fa yeggee da ngay émettre l'intention d'accomplir l'un des 3 types de pèlerinage maana da ngay tànn ci ñetti façon wu aj yi ban nga ci bëgg a def foofu ngay dugalee sa yéene kon armal mooy firi yéene def benn aj ci ñett yi comme man ifraat lay def damay tàllal sama loxo ñaan yàlla sunu boroom nangul ma aj gi te yombalal ma ko ma ne ko labbayka allahumma hajjan yàlla wuyu si naa la ngir aj kese kon ifraat mooy ni yow aj kese danga ñëw ngir accomplir le pèlerinage tout simplement kon umra du obligation ci yow mi nga xam ni yaay def aju ifraat armal naa ba noppi dugg naa ci bus yi ci lay tàmbali nag naan labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak noonu laa koy jàppoo di ko wax su ma sonnee ma noppalu su ma noppaloo yëkkatiwaat labbayka allahumma boobu may dugg Makka trajet bu gudd la 450 kilomètres la saa boo sonnee mën nga noppalu boo demee ba noppalu ba jëlaat suuful nga yëkkatiwaat labbayka allahumma labbayk kon ginnaaw bi nga armalee ba noppi labbayka allahumma labbayk doo ko noppee wax feeg eggoo fi nga sànnee sa première jamra dinañ ci agsi ci biir waxtaan bi agsi nañu Makka dugg nañu suñu hôtel noppalu nañu léegi nag bu ñu toogee ba minuit wala 1h du matin ñu ne nag ñoo ngi jëm ca Kaaba ga lan la ñuy defi dañoo fas yéene dem nuyu Kaaba gi loolu la ñuy wax tawaaful qudum bu ñu yegsee nan la ñuy defee tawaaf ñoo ngi dugg ci biir jàkka ji masjidal haram bu ñu duggee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni allahumma salli ala muhammadin wa sallim allahumma aftah li abwaaba rahmatik mooy ñaan bi gën a simple nga tàmbalee fi nga xam ni moom mooy fan xajarul aswad muy la pierre noire xajarul aswad foofu ngay tàmbalee wër kaaba gi waaye dafay bari nit ba doo mën a laal xeer bi doo ko mën a fóon léegi am na fa benn signal vert bu jàkkaarloo xajarul aswad foofu ngay taxaw rek tàllal sa loxo junj ko ne bismillah allahu akbar ba mu ñetti yoon nga simmi sa mbagg droite yow mi nga xam ni yaay
alxaaj bi simi sa mbagg droite commencé di wër waaye ñetti tuur yu njëkk yi da ngay ramal mooy da ngay ñukki da ngay yëkkati sa tànk trottiner ñetti tuur yu njëkk yi waaye saa boo yeggee fu ñuy wax rukkunul yamaan yi muy coin bi nga xam ni boo fa yeggee muy le coin yéménite nga xam ni boo fa yeggee rek tuur ba ca des mooy da ngay yeggaat ci xadarul aswad fa nga tàmbalee woon su ma yeggee rukkunul yamaan yi ma ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaban naar yegg si naa waat xajarul aswad noonu laa koy jàppe ba am juróom-ñaari tuur ma dem ca maqaamu ibrahim taxaw julli fa ñaari rakka nan lañuy jullee ci maqaamu ibrahim ñaari rakka damay taxaw ca maqaamu ibrahim na allahu akbar tari fatiha ba wala dallin amin ma daal di wax ne qul ya ayyuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'abiduna ma a'bud wala ana a'abidun ma 'abadtum wala antum aabiduna ma aabud lakum diinukum waliya diin ràkk bu njëkk bi jàll na ñaareelu ràkk bi ma tari fatiha ba wala dallin amin ma teg ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad daal di sëlmal su ma sëlmalee nag maa ngi jubali dem naa ni zamzam su ma naanee ci zamzam bi nag daal di jubali safa ca montagne safa foofu lay dépare daal di wax ni abda'u bima bada'a bihi la teg ci ne inna safa wal marwata من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم ثم فرنك continue di daw Safa ak Marwa waaye bu ñu yeggee ba ci lampe verte yu horizontale yooyu nga xam ne am na ci gudd na ba ay mètre ma commencé daw nag man alxaaji bi yëkkati sama tànk di daw su ma demee nag ba lampe bi jeex ma daal di continuer dox waaye yow mi nga xam ne yaay ajaratu bi ngal la waaye kenn dawloowu la yow ajaratu bi li nga waroon daw suñu yaay Hajara dawaloon na la ko ba noppi kon bàyyil góor ñi rek ñu daw yow doo daw nga def aller safa jóge safa marwa retour ba muy juróom-ñaari tour soo amee juróom-ñaari tour nag wër nga kaaba gi daw nga safa ak marwa def laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir kon pare nga dellu sa hôtel waaye yow mi nga xam ne nag ifraat nga def yow moom sa armal doo ko summi nga daal di dem sa hôtel toog fa xaar 8e jour jot 8e jour jot na muy 8e jour ci weeru tabaski ñu duggaat ci bis yi jubali Muna muy yow mu tarwiya bu ñu yeggee Muna tisbaar bu ñu fa fekkee ñu julli fa ñaari ràkka tisbaar dañ koy wàññi tàkkusaan jot ñu julliwaat tàkkusaan daf ko ñaari ràkka ñu wàññi ko bu ñu timis fekkee foofu ñu julli timis ñetti ràkka dañ koy matal bu géewe jotee ñu jugaat julli géewe ñaari ràkka def suñuy ñaan ci diggante bi lu ñu neex ñu ñaan bu ñu nelawee nag fajar jot ñu jóg julli ñaari rakkay fajar bu suba jotee ñu julli suba bu ñu jullee suba ba noppi dañuy duggaat ci kaar yi nag
fas yéene jëm fi ñuy wax arafa muy yawmul akbar. alxajju arafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aj mooy arafa. bis boobu la yàlla sunu borom di wàcc ba ji asamaan bii ñu gën a jege bii ñuy seen. yàlla woo malaaka yi ne leen kaay leen ngeen seetaan tey sama jaam yi nga xam ni ñëw nañu ak seen pëndaay ci poussière bi, ñëw nañ ak seen ñaqaay, ñëw nañ ak seen coono, man yàlla rek maa tax. waaye tey luñ fi indi ci dossier ci ñaan, man yàlla ma nangul leen ko. lu ñëw rek ma viser sama tampon valider leen seen xeetu ñaan yépp yu ñu fi ñaan, man yàlla ma nangul leen ko bis boobu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni alxajju aj dëgg mooy arafa. moo tax arafa ku taxawaayu arafa yow sa aj yàqu na définitivement. waaye amul taxaw nag longueur de journée. arafa ay tànt moo fa nekk. mën ngaa tëdd nelaw, mën ngaa toog, bu la neexee doxantu ci diggante tànt yi fa nekk ndax am na espace boo mën a doxantoo. ñoo ngi foofu arafa toog fa ba tisbaar jot na, dañuy jub julli tisbaar ñaari ràkk. suñu sëlmalee ci ñaari ràkk yi dañuy jugaat enchaîner directement julli tàkkusaan. loolu la ñuy wax jamu taqdim. tàkkusaan bi la ñuy xëcc indi ko ci tisbaar bi, boole kook tisbaar. bu ñu sëlmalee tisbaar teg si ñaari ràkk yi tàkkusaan. ñu toog fa ba timis jot, waaye timis bi duñ ko fa jullee. timis bu jotee duñ ko fa jullee, dañuy génn arafa. ay fekk timis jotul kenn du génn arafa. bu timis jotee ñu génn arafa nag jubali musdalifa. bu ñu yeggee musdalifa moom timis bi dañ koy aj yéexe ko. loolu la ñuy wax jamoo taxiir, ndax foofu tamit dañuy boole timis bi ak géewe bi ñoom ñaar. bu ñu jullee timis ba noppi lan la ñuy def, dañuy sëlmal enchaîner julli géewe ñaari rakka. suñu jullee géewe ñaari rakka, bu ñu paree for suñuy xeer yooyu ñuy for nag moom la ñu war a sànni yee jamra. xeer yooyu ñuy for mi ngi war a toll ci dimension bi lu tolloo xooxu buy wala doomu ñebbe, noonu la war a toll. force ci 49 ba 80, mu ëpp moo gën mu manqué. boo foree xeer yi ba noppi nag nga toog fa ba guddi gi xaaj. li gën mooy nga toog fa ba fajar, waaye toog fa ba fajar mën na laa jural ay jafe-jafe. mën nga rek boo demee ba xaaju guddi bi nga daal di génn musdalifa dem fële nga xam ne mooy dellu muna. boo dellee muna, xeer yooyu nga foroon nga jël ci juróom-ñaari xeer, nga xam ne bu ñuy dugg ci fajar gi ñoo ngi ci 10e jour. 10e jour boobu nag mooy jouru tabaski. nga jël juróom-ñaari xeer yi jëm ba ci jamra ba mag ba muy jamratul aqaba. nga daal di fay jël juróom-ñaari xeer, jël benn nga sànni bismillah allahu akbar, sànni def ko ba muy juróom-ñaar. te ci bis boobu jamra boobu rek la ñuy ubbi muy jamra bu mag bi, moom la ñuy wax jamratul aqaba. moom rek la ñuy ubbi ci bis boobu, la grande stèle, la lapidation de la grande stèle moom ngay def ci jour boobu muy jamratul aqaba. soo ko sànnee ba pare amatul beneen activité. nga ñaan li nga soxla yépp foofu nga ñaan ko, ñaan yàlla nangul la jëf ji ngay def yépp ci aj gi, nga daal di delluwaat sa tàntu Muna. waaye li gënoon mooy ba nga sànnee jamra boobu ba pare danga war a watu. information de taille bi foofu mooy boo sànnee jamra bu mag bi rek, sa armal bi muy taraxlaayu bi ak wodd bi bu la neexee nga dindi ko, solaat sa yére Sénégal comme yére yii ma sol, bu la neexee nga solaat ko. waaye fekk jour boobu jotul, sànni woo jamra ba pare, sa armal mënoo ko dindi. léegi nag comme sànni naa jamra bu mag bi, mën naa dindi sama armal, damay watu. waaye man mi def ifraat duma rendi xar, kon rendi bi waruma. léegi bu ma delloo ca Muna, su ma neexee ma sangu. su ma sangoo ba pare jël sama armal lem denc.
solaat sama yére nii Sénégal bu la neexee tamit nga des ak sa armal loolu question de choix la waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la defoon mooy bi mu sànnee jamra ba noppi ba watu ba rendi gàttam lan la def dafa jubali fële nga xam ni moom mooy ca kaaba gi dem defi tawaaful ifaada muy wër kaaba gi wëru aj mooy wëru farata bi boobu ponk la boo xam ni boo ko deful sa aj yàqu na définitivement léegi nag comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon waaye jamono jii boo bëggee ni Yonent bi defee woon nga bëgg defaat noonu dina la jural ay jafe-jafe ndax trajet bu gudd la boo xam ne boo war a dox ak raj-raj loo gi nit ñu bari ñi li gën mooy surtout ñun fi Sénégal nga xam ne majorité bi dem ñépp ay mag la ñuy doon coono googu duñu ko attan xale sax bu ko defee dina sonn kon li gën mooy nga dellu Muna comme que yaa ngi ci 10e jour bi bët set 11e jour nga jëlaat foofu 21 xeer boo demee ngay tàmbalee ci jamra bu ndaw ba al jamratu suura nga sànni fa juróom-ñaari xeer boo paree ci jamratu suura nga ñëw bi ci digg bi muy jamratul wusta nga sànni fa juróom-ñaari xeer nga ñëw ci jamra bu mag bi nga sànni woon démb muy jamratul aqaba ci 10e jour bi nga sànni ko moom ngay mujjeel nag bi yoon sànni fa juróom-ñaari xeer waaye boo fa sànnee juróom-ñaari xeer foofu moom doo ñaan boo ko sànnee rek dangay wëlbatiku delluwaat ca tàntee Muna kon sànni nga 11e sànni nga 10e jour juróom-ñaari xeer kese 11e jour sànni nga ñetti jamra yi bu nekk juróom-ñaar kon muy 21 12e jour nga demaat defaat la même chose dangay tàmbalee waat ci jamra bu ndaw ba jamratul ak jamratu suura nga sànni fa muy jamra bu ndaw ba juróom-ñaari xeer ñëw bi ci digg bi sànni fa juróom-ñaari xeer ñëw bi ci mag bi muy jamratul aqaba nga sànni fa juróom-ñaari xeer kon boo calculer 7 xeer yi nga sànni ci jouru tabaski bi muy yawmul ashir dhul hijja nga ñëw 11e jour bi sànniwaat 21 ñëw ci 12e jour bi sànni 21 donc daf lay jox 49 7 yi nga sànni woon ak 42 21 yi boo ko boolee muy 49 xeer li man taajjala ci ki nga xam ni moom dafa tànn def 2 jours muy 11e ak 12e la tànn ndax yàllaa ko mayee ci alquran moo ne man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi nee na ku mu neex nag ci sànni jamra yi nga sànni 11e ak 12e ñibbi ku mu neex nag nga toog ba 13e jour waaye li ëpp nag fii Sénégal li ñu gën a tànn mooy taajjul la ñuy def maanaam mooy dañuy sànni ba 11e ba 12e bu 12e bi pare dañuy jaar noonu daal di ñibbi delluwaat ci hôtel yi léegi say jamra mat na jeex na lan moo des danga war a def tawaaful ifaada bul fàtte ni 10e jour nga ko waroon def mais comme mbooloo ma fay nekk bis boobu dafay bari torop ba booy wër kaaba gi sax ba moytuwul ci suuf dafa am accès ci kaw nga jëm ndax nit ñu bari léegi say jamra mat na sëg yow moom mun a pare nga fa léegi nag nga dem def tawaaful ifaada soo defee tawaaful ifaada ba pare man ifraat laa def kon safa ak marwa duma ko dawaat su ma wëree kaaba gi rek noonu lay jaar dem ñibbi delluwaat sama hôtel kon man sama aj moom jeex na bu ma paree ci loolu ma toog rek ñu jox ma information ne ma préparer leen suba da ngeen war a ñibbi Sénégal programme nañ retour dañu ñibbi timis jot na comme que suba laay xëy ñibbi bu timis jotee ma dem ci kaaba gi wër ko wërug tàggatoo loolu la ñuy wax tawaaful wadaa su ma ko wëree wërug tàggatoo juróom-ñaari yoon kon sama aj jeex na définitivement tàggu naa kaaba gi duma fa delluwaat ma dellu sama hôtel
bu fekkee ni nag dese nga ay waxtu nga dem daldi jënd la nga bëgg jënd. bu fekkee ni nag bi nga paree sa tawaaful ifaada dese nga ay fan lu mel ni 5 jours wala 6 jours wala une semaine ya nga fa toog defoo benn activité, mën ngaa dem fi ñuy wax Tan'im ca masjidu sayyidatuna Aïcha nga armalay foofu, sol sa yére armal, julli fa ñaari rakka, génn dem umra. mais umra boobu nag mën nga ko umral ku génn àdduna, mën nga ko umraal sa njaboot, mën nga ko umraal say soxla, nga xam ne bu boobaa boo armalee ci jàkka yaay Aïcha yaa ngi jubali kaaba ga. lan ngay def? dangay wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, daw Safa ak Marwa, umra bi jeex na. kon umra ñetti ponk yi la, mooy dangay armal, soo armalee wër kaaba gi, soo wëree kaaba gi daw Safa ak Marwa. kon lii mbokk yi moom mooy aju ifraat. yal na yàlla yombalal ñu insha allah mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi dëgmal baytullahi alxaram, defal leen xajjan mabruran wa saayan mashkuran. seen mbokk Oustaz Daouda Mbaye, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.